waaw mais sant yàlla fi mu nekk nii yàlla ñu yàlla ba cat la ñuy wax waaw man ay blessure rek ay feebar yooyu du ma ci wax parce que gis naa sama mbër mu ngi ci jàmm est-ce que yaa ngi dégg mu ngi ci jàmm yaa ngi dégg dem ci làmb ji moo des est-ce que yaa ngi dégg remplir contrat am rassuré ci la dëkk ak ñun ba muy bëre mbapat ba léegi mu ngi ñu rassuré musul bëre ak moromam saa yu bëree dañ naan kii moo ko mën wala kii moo ko ëpp doole wala kii moo ko ëpp ci sut ci làmb yi gën a métti ci Sénégal Ama moo ko bëre. yàlla dina ci Ama ba nga xamante ne bu amee combat day fay rek maanaam du ko jël li nga xamante ne jàpp waaw parce que Ama loolu lu mu doon la xam nga sa entreprise bu papa boo ñëwee ba war a nekk lieutenant bi war ko diriger du la jaaxal parce que papa mu ngi ci woon fii mbër yu bëri seen papa yi ay maçon lañu wala ay tailleur wala ay cuisinier wala ay leneen ak leneen papa mbër la woon te si ay dégg patrimoine la yor dafa yor entreprise boo xamante ni moom moo ko war a àggali yor ndono loo xamante ni ci ginnaaw la nekk mu war ko eggali incha allah yaa ngi ñaan yàlla lafal ko cat mu incha allah mu eggali mission am. mais bëre daan ak daan ñu am jël naa la ko xam nga tey yan ko yàlla boo nga defal xam nga ni koy xaar moom. xaw ma li ngay wax. defal interdit pour Ama Baldé contre Gris Bordeaux. xaw ma li ngay wax. dama ni. bëre daan ak daan ñoo am parce que Ama tey xam na ni koy xaar ci en cas foofu lu yàlla dogal na ko nekkee combat bi. non dem bu ñuy dem stade ndam la ñuy yóbbu pour jëli ko bu ñuy ñëw incha allah yàlla suñu borom mi am ndam yàlla nañu ko may ñu indi ko. état bi ñu ko gisee tey par rapport ak combat yi doon ñëw tey est-ce que mental la dama ne la Ama lu mu mel mën naa bëre parce que bëre moo nekk ci moom. Alaaji Mbaye maa ngi lay nuyu. Ama Baldé bi ñu daan gis contre Modou Lo ak Ama Baldé bi ñu gis dafa mel ne Ama Baldé bi ñu préparé contre moom ak Malick Niang dafa mel ne Ama Baldé bi ñu tey. waaw parce que entraînement la rek Ama du yàq làmb nekk mbër boo xamante ni moom làmb dina tardé ci moom wala nekk mbër boo xamante ni nii làmb dina soofee ci moom parce que bu ñëwee li war ci làmb yëpp dina ko def dina tuus mu neex dina bëre mu neex. yaa ngi dégg bu Gris Bordeaux dégg nga kàddu gi wax moo daan moo daan. waaw loolu dañuy bàyyi yéen amateurs yi yéen Cissé loolu dañuy bàyyi yéen journalistes yi ngeen Cissé parce que xeetu bëre bi fi Ama wane ak xeetu bëre bi fi Gris Bordeaux wane bokkul sax. mais xeexu Gris Bordeaux. non dama ne la làmb bëre la ak dóor. Ama ñi fi dàq xeex la bëreel. Malick Niang bu Ama bëreeg moom ba léegi bëriwul c'est parce que mbëri dañ koy moytu moo tax yaa ngi dégg Tapha Tine bi ko Ama di daan kenn ñemewu ko yaa ngi dégg lenn moo des muy le 30 incha allah ñu ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu tam loolu rek la amul leneen. yow yaa borom réew mi sant rek. ñu jëm si bis bu mag muy dimanche le 30 juin diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux mu nekk le derby entre Pikine ak Fass. waaw combat boobu ban gis-gis nga ci am. waaw loolu daa yàgg Fass ak Pikine loolu daa yàgg du tey ndax Fass ak Pikine lu waay dégg-dégg xam ni Moustapha Gueye ak Tyson daje woon nañu fii lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Mbaye Gueye dugg na fii Pikine bëri fi muy bis boo xamante ni entre Fass ak Pikine daa yàgg waaye loolu mooy law di law ba ñëw tey jii ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Pikine ak Jaraaf bu ñuy jiyee sax day métti. Ama Baldé ku ne la woon bu duggee dinañ heure bi dana dajeeg Gris Bordeaux nga ni déedéet. Ama Baldé bi muy yëkkati fii 8e combat la am. 8e combat. waaw ci la tas seen kër yëkkatiwaat. Ama Baldé bi muy ñëw benn combat la bëre ñu yéegal ko grand combat moom Ama Baldé di koo xamante ne saa buy bëre doo tiit. Ama du bëre ñu naan ay vaar ak ay nangam ak yooyu de déedéet Ama buy bëre day bu jàppee moom lu nekk ci kanamam jàpp na ni moo ko mën di koo xamante ni saa bu feccee mu neex waaye bu bëree mu neex doomu mbër la nee naa la Fouta Doussou Ba moom mooy maamam waaye Fallaye mooy baayam Zil Balde moom mooy magam kon kooku lan lay ragal ci làmb ak lu muy xalaat mais ki mu war a dajel bi mu mujjee am ndam Pikine la jóge daan ko Tyson ñoom ñaar kenn ku ci nekk fi nga mujjee amee ndam sa goxu morom la. gis nga loolu ak na mu daanee Tyson 2015 ak na mu daanee Tyson Ama bi muy mujjee am ndam ci Papa Sow la ko amee muy Fass muy combat boo xamante ni combat bu doy war la kenn ku ci nekk daan moo la jik. man dañuy revanche par procuration la ñaari mbër yëpp dañu solo ndam pour relancer seen carrière. mais défaite intérieure la ci ñaari combat yi mais loo ci mën a dégg dañuy xeex dañuy bëre ñoom ñaar. gars yi nag dañoo jël xeex bi jox ko Gris mais Ama première bëreetam Ama mu teg tànkam at bi war a siffler mu jël galaaj bi ba sànni ci kawam mu romb ko mu dox ñëw
Ama ndaanaan la. mais si il est apte physiquement pour aborder ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. ah mais moom moo ko waxal boppam. Ama nee na su ma wéree Ama mu wér rek nee na duma taxaw ak sax ñii nee na sama ñàkkoon a wér moom moo tax sax ñu naan ma ay Gris Bordeaux nangam te Ama man loolu xam naa bu ko waxee man xam naa fi mu ko teg ndax Ama champion la. dafa am blessure boo xam te ne daf koy drainer muy nerf sciatique nga xam ni athlètes yu bëri. ay joueurs ñu bëri moo leen gaare ci sport. waaw xam nga sàmmkatu mbott moom moo xam ba cay soox ndax moom moo dem ba ca dëgg ba Ama bu taxawee ni wér na Ama yebul sénégalais yi Ama yebul ay supporters am Ama yebul ñi nga xamante ni tey jii bu làmb amee ñooñu duñu talal lekk duñu talal naan am na ñoo xamante ni tey jii bu leen Ama laajoon bakkan man leer na ma ne mu jox leen ko parce que daa am ñoo xamante ni gis nga supporter la kenn amul fayam supporter mooy jënd tiset bi supporter mooy jënd billet yi supporter du talal lekk du talal naan moom na mbërëm daan rek amul dara lu ci supporter di am kon kooku ki nga xamante ne nii sama mbër la non am bu wéru woon day pousse combat bi. lan nga jàpp ni Ama Baldé moom la war a aborder combat bi pour mën a relancer carrière parce que ndam li waa Pikine dañ ko soxla. mais ñëw dëggal boppam lenn rek laa koy tere ci combat bi mooy Gris Bordeaux bu mu jàpp ngembam loolu moom xola bu mu ko sax xalaat Gris Bordeaux jàpp ngembu Ama. parce que maa ngi dégg keroog Gris Bordeaux ne daa am ndoxtu buy nelaw si moom te contre Ama la koy génn. mais Ama Gris Bordeaux dafa mais grand champion ku ñu troisième tigre de Fass kooku boo deful dara mais doo ko am bëreeg ay ndaanaan bëreeg ay champion Gris Bordeaux saa bu jugee gis nga Fass ñoom ñëpp dañuy jug ah waxuma la dara ñu ni Gris Bordeaux boo xamante ni dafa ñëwaat Fass waa Fass gépp ngemm ko ànd ak moom. def préparation bu yàgg. tey jii Ama moo blessé woon moom blessé wu moom moo toog di xaar ba Ama pare kon loolu noonu rek am na lu bëri loo xamante ni daf ko joué. mais ñoom ñaar bu ñu suulee tànk yi kan moo ko mën a xeex. non foofu Gris Bordeaux moo gën a wane xeex Gris Bordeaux moom moo wane xeex moom moo am ay dóor mu daanu moom moo wane ay dóor mu kaawu parce que boo xoolee gis nga bi mu dóoree Eumeu Sène dafa kaawu bi mu fi dóoree Baye Mandione gis nga ko dafa daanu ba pare bu mu jugaatee sax dafa daanuwaat moom moo gën a neew xam nga gën a wane xeex ak dàqa xeex du benn moom moo gën a wane xeex parce que Gris day jëm Ama boo xoolee li ci ëpp benn loxo lay xeexee li ko sonaloon ci digganteem ak Modou Lo loolu daf ci bokk dana xeexee benn loxo te boo xoolee Gris ñaar yëpp lay jëm 1 2 moo tax bu ma doon moom du ma sori benn yoon Gris damay ñëw arbitre moo naan ñu pousse leen sax doog a siffler. jàpp nga ni combat bi dina yàgg. non du yàgg. à peu près ñaata minutes. non du yàgg non minute nag kenn mënu ko ci ku la ni maa xam làmb sax nee ko ba dimanche. tey bëri nga combat bi yëpp. non non bëriwu ma ko yéen ñii yéen a ma gën a xam li may wax. bëri nga combat bi yëpp. Salim mii rek moo ma gën a xam li may wax. ñu lay jaajëf bu baax a baax. waaw mais bëgg nañ. pertinente analyse. waaw mais yow suñu waay nga. yàlla defal leen jàmm. amiin amiin amiin.